Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal émission Mbawoor ca kaw ca kanam. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu noo ngi fi ci Ngiraaneen dëkku diine dëkku lislaam bis bu tedd bi nga xam ne fas nañ ko def di le 10 février tabarakallahu fii ci Ngiraaneen ba leen sori nag ñu jébbal kàddu gi as Ngiraan bismillah ci wàllu organisation bi. waaw wàllu organisation bi ñu ngi woo xale yëpp mboolem xale dëkk bi ni ñu ko daan defee rek ak xale tund bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ni ñu ko daan defee daal mooy organisation bi daal ni mu daan rafete xale yi nga xam ne mooy xale dëkk bi mboolem fi nga xam ne fi la mag ñi tegoon seen tànk fi lañ teg seen tànk incha allah ñu ngi ko fas yéene teg seen tànk di bëgg a boole mbokk yëpp ñu àndandoo nekk benn fa tabaraka ñu ngi woo ñëpp julli yëpp daal ñu ngi leen di woo ndax ku lim jum mbaa doo matal ñu ngi woo ñëpp fa tabarakallahu ñu ngi soññ mboolem ñi nga xam ne mooy ñi jóge ñu nekk Europe ak mboolem fu doomu Ngiraaneen nekk moo xam ñu nekk Dakar moo xam ñu nekk Europe moo xam fu waaye nekk ci nekk doomu Ngiraaneen ak xarit yeeg mboolem jullit yëpp daal ku lim juum ba doo matal fa tabarakallahu ñu ngi woo ñëpp jullit yëpp fa tabarakallahu mbay ñu ngi lay sant di la gërëm fa tabarakallahu jërë ngeen jëf. jërëjëf ju jëppal kàddu gi nag soxna Fatou Gueye mu soññi mboolem jigéen yi nga xam ne ñoo ne ci tund bi rawatina biir Ngiraaneen. waaw man Fatou Gueye maa ñëwaat rek di leen di soññi rek comme nañ ko daan defee rek di jiital Mariam Gueye ci nuyoo bi comme Mariam Gueye moo jiital xale yi na leen soññi bu yoog jaag tànday daangura Impagne Maguette Kayre ca Dakar comme nam ko daan defee rek nday ña ngi ci Ngiraaneen na nga ko daan defee rek soo xoolee jéegi képp ku tardé rek na nga xam na nga koy doxalee incha allah na nga leen soññi bu soobee yàlla wasalaam. kon nag tabaarakallaahu ci kàddu rafet yooyu ñu jébbal kàddu gi nag ki nga xam ne mooy oustaz ndax am na kilifa yoo xam ne tabaarakallaahu war nañ leen tudd ndeysaan oustaz tafadal. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi kon yëgle baa ngoog jógee ci ndigalu sëñ Mbay Maafour xalifa général de Tijaan jógee ci sëñ Muntaxa al Mbakki tabaarakallaahu jëm ci mbokki Ngiraaneen yi ñu jiital ci borom dëkk bi di Baye Alsaan Ngiraan yàlla na yàlla guddal fanam ak Baye Modou Ngiraan buñ ci jógee ñëw ci ki nga xam ne mooy Baye Omar Ba ak Habib Ba ak njabootu Baye Alioune Ba yëpp buñ ci jógee nag ñëw ci suñu Baye Malick Ngiraan Baye Amar Ngiraan Baye Modou Ngiraan Tëngéej Baye Ngañ Ngiraan Alaaji Modou Mbuub njabootu Maam Mbay Mbuub gi yëpp Cheikh Ahmad Tiyaani Kayre njabootu Maam Ibra Ndaag njabootu Baye Góora Ngiraan njabootu Baye Ma Fall Ñang ca ñangeen gi yëpp ak fu ñu mënti nekk Pape Ñang jiite ko njabootu sëñ Ibrahima Kebe Paqe ak Sidi Kebe ak njabootu Maam Njoogu Jaañ ku ñu wax Samba Jaañ ak ku ñu wax As Jaañ ak Pape Jaañ ak ku ñu wax Samba Louga ca Tiwaawan ak xalifa Ngiraan bi nga xam ne mooy xalifa général tey ci Pa Oustaz Ngiraan ñu koy woo di woo njabootu Pa Oustaz Ngiraan yëpp buñ ko jógee nag daal di woo tabarakallahu Pape Dangura ca tabarakallahu Kër Ma Sarr di woo waa Ngiraaneen yëpp ak fu ñu mënti nekk rek bu ñu jógee ci loolu nag di woo dëkk yi nga xam ne ñoo war Ngiraaneen Daaru ak Ngembe ak Ñangeen ak Bangoy ak Sanosi ak Njare Katman ak Bella Xoog ak Jëluy Maroon ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Ngiraaneen yëpp ñu ngi leen ñu woo ci gàmm googu di leen woo ci organisation bi nga xam ne moo fi nar a am ak teewaayu jàng alquran bi ak teewaayu liggéey bi comme ni ko xaaju Njóogu Mbub waroon a waxee te nekk fi ñun ñu waxal ko rek ñu wax ci kàddoom kon ñu ngi woo njaboot gi fu ñu mënti nekk rek tabaarakallah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dolli ci imaamu ratib bi nga xam ne mooy imaamu jumaa ji imaamu Bàcci Jang ñu dolli ci ki nga xam ne mooy waa pël ga pëlug Njare ak ñi nga xam ne ñooy pëlug waa Omar pëlug Baay Omar ak ñi nga xam ne ñooy waa Colom Fall ak ñi nga xam ne ñooy waa Njëluy Maroon ak ñi nga xam ne ñooy waa Njëyeen ak mbokki Njiñaaxeeg mbokki
tabarakallahu nguraan yëpp ñu ngi leen di woo ci bisu waa Ngiraaneen boobu tabarakallahu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Maodo Sarr ca Mirina Sarr bis boobu tabarakallahu ñu ngi leen koy fàttali bis bi sa bis la waaye itam bu ñu xëyee jàng alquran karim wax ko yàlla subhanahu wa taala ñaanal réew mi ñaanal bitim réew ñaanal mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp waaye ca guddi ga nag bala nu ci egg nag ki nga xam mooy sëñ Moustapha Sy Al Amin di doomu sëñ Abdou Aziz Al Amin min loolu Ngiraaneen dina waxtaan ci diine waxtaan ci l'islam ca cérémonie officielle bi moo tax monsieur le maire bis boobu ñu la ko yëgal ñu ko sous préfet gouverneur de la région ba ca kaw kilifa yu màggi président de la république bis boobu ku ne xam ne ni Ngiraaneen ñëpp ko bokk bis boobu ñu ngi ko kon nag bis boobu nag guddi gën nag kan moo koy teewe alxaaji Duudu Kenn Mbay moomu ngeen dégg ànd ko nag ak oustaz Muniru Ngiraan kon nag képp ko wax siru an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah waaye nag bu leen fàtte adratul jumaa ba suñ jullee tokkusaan ba pare nag daañu ko def incha allahu nag ci kattanu borom bi tabaraka wa taala ci teewo Serigne Moustapha Sy Al Amin ndax bàyyam ba loolu rek la ko bàyyee tabarakallahu muy tarixa bi ak diine ci ak islam dëkku diine dëkku l'islam dëkku Cheikh Ahmed Tidiane jaamu yàlla nangoo liggéey bëgg seen bokk tabarakallahu waa Ndakaaru waa Ndar waa Touba bis boobu tabarakallahu ñu ngi leen koy fàttali Njaay Ngiraan tabarakallahu ak mboolem waa Touba kilifa gu mag nga xam ne tabarakallahu tey askanu Ngiraan wi ñëpp ku ne xam ne seen taxawaay ci l'islam waaye waa Louga tam te foo dem fekk fa askanu Ngiraan ak waa askanu Louga kon nag képp ko siru an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah Mbaye Ndiaye bi mu jaar samedi le 10 février le 11 di gàmmu maam Serigne Aline ba ca dëkku diine ba dëkku l'islam ba Ngiraaneen kon nag bis baa ngoog samedi le 10 le 11 ñu xëy dem kër Seydi Aline ba ca Ngumba Ngewul le 11 février 2023. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal télévision Mbawoor ca kaw ca kanam.